fawqal asla neexaayam muxjalan li asali yàlla xam nga li neex lépp dañ koy misaal ci lem moom nee na yàlla wommatal na ko lu gàccal lem ci ak neex nga xam ne bu lem tege woon nii bu lem tege woon nii nga mos ko mos li sëñ Tuubaa indi da ngay buusu lem xam ne lem neexul sëñ Tuubaa neex xam nga noo koy xamee lem neex na di waaye nag ci gémmiñ dong la neex de waaw lem ci ay nopp neex na déedéet lem ci bët nag déedéet boo ko defee ci bakkan toj réew mi bu ko def yàqu te neexeetu lem du weesu fii xam nga kan moo neex Sëriñ Tuubaa sëñ Naar Jeen dafa wax ni Sëriñ Saaliw bu ma ko jubee day neex ma di ko jub muy neex ma di ko jub muy gën a neex di neex ba far neex mooy Sëñ Tuubaa dañuy jàng xasida léegi nga yëg ko fii ci sa catu karaw moo naan say nga gis karaw yi taxaw mel ni dañ ko peñe te kenn laalu ko ne suut nga gis waa ji concentré wu ja benn miir rek di ko xool booba yegg si na ca bët ya bët yi dootu yëngu du raf nga gis mu mel ni ko noyyi gi tag dootu mata noyyi booba nga ca bakkan ya neexitu Sëñ Tuubaa wa noonu luy yéege ba yàgg gis nga caméraman bii day toog ba yàgg mu sukk dootu mën a taxaw yëf yi yegg si na ci tànk yi dëgg la waaye gis nga bu yegsee fii day yéegaat bu yéegaatee ba yegsi sa bopp bi foofu ngay dóore sa bopp ci miir te doo yëg ni ci miir nga ko dóor neexitu Sëriñ Tuubaa wa ngoog fekk daa neex fi ngay jëlee satala gu tàng jër bay bax naan ko doo yëg ne lii dafa tàng ngir neexitu Sëriñ Tuubaa wi nekk ci yow kon loolu neex Sëñ Tuubaa rek ko def gis nga dafa am lu sëñ Saliou wax léegi ci dekkal nit dekkal nit ko faatu la Isaa mënoon waaye xol bu faatu mënu ko woon jëmmi nit ko faatu kooku sax ni ko Sëñ Tuubaa mëne woon kenn mënewu ko noonu sëñ Moor Faasa doomam dafa faatu mu ñëw ni Sëñ Tuubaa sama doom ji dafa wopp ba faatu na waaye bëgguma mu dem ca sëg ya xam nga néew bu faatu buñ koy buut ca sëg ya sëñ bi toog ba yàgg mu muuñ muñam gu neex gu rafet googu ajmalu min sinin mari sana loolu la naar ba wax Sëñ Tuubaa kanamam moo gën a rafet weer sëñ bi muuñ ne ko ku la wax ne man na maa dekkal nit ku faatu muy ko dégg Sëñ Tuubaa ne kenn waxuma ko waaye xam naa ni man nga ko moom kenn waxuma ko waaye man nga ko wax na dëgg Sëñ Tuubaa mën na lépp sëñ bay jaxat dani ko lijjanti dong nga man yaa gën ci lépp lu lëj lijjanti nooti bu gaaw ak si ndimbal ak sutura lottoo ci mbir tëlewoo mbir lépp nga man sarax lu seral sunuy xol nu baddilu ci yaa yor dërëm yi yaa yor ngërëm yi yaa saytu mbir yi ak ñam yi bég leen ràcc bu ñuy saf ngay joxe yaa saf li ngay joxe saf yaa yor yu saf yi dëgg la ràcc bu ñuy saf ngay joxe yaa saf li ngay joxe saf Ahmadou yaa yor yu saf yi xanaa xamoo saf xorom nii rek di wax nit ñi ree boo bëggul Sëñ Tuubaa mënoo ko ndax moo yor yu saf yi waaw dëgg la doo saf xorom de moom waaw boo bëggul Sëñ Tuubaa doo mën a saf xorom dëgg la mu ne ko léegi kan moo la wax ne la mën na maa dekkal ku dee mu ne ko kenn waxuma ko de waaye xam naa ni man nga ko Sëñ Tuubaa xam nga nu mu def ab tànkam la summi raxas tànk bi ci bool jox ko demal jox ko mu naan ko mu dem jox ko mu naan ko nes tuut sëñ bi yónnee ndaw nee leen Mor ana ki mu doon wax ni bëggut mu dem ca sëj ya nu mu def mu ne ko maa ngi ci am yaakaar de nes tuut sëñ Mor dikk di sant si Sëriñ Tuubaa ne ko xale ba tane na Sëñ Tuubaa ne ko bu ma tee daal jàng na nga ko jox soxna Kebe mu jàngal ko balaa mat a dem kër mag ñi dañoo déggoon Sëñ Tuubaa ba mu ne balaa mat a dem kër rek laa ni kon dina dem kër waaw Sëñ Tuubaa comme nee na balaa mat a dem kër dina dem kër Sëñ Tuubaa lu mu tudd dana am dëgg la mag ñi dañoo déggoon Sëñ Tuubaa ba lu mu tudd ñu ne loolaay am gis nga sëñ Mahmoud Lam moo daan jógee gànnaar di ñëw Sénégal bu dikkee xar yeeg bëy yi ñu daan jox Sëñ Tuubaa moom lañ ko daan jox léegi nag dafa am bis mu jógee gànnaar di ñëw sëñ bi ne ko boo dëppee ba Rooso bu la timis fekkee Rooso na nga fa fanaan moom bi mu dikkee ba Rooso dafaa wut fu mu war a fanaan ba noppi ndax comme Sëñ Tuubaa nee na ko bu la timis fekkee Rooso rek nee na fi la may timis di fekk Sëñ Tuubaa lu mu wax loolu la yàlla d'accord bi mu demee ba dëpp ay xar yuñ ko joxoon mu dugg ca marché bu wut ay buum takk ba amut ay buum mu ne li ci des nag dénk naa ko Sëñ Tuubaa ndax awma lu ma ko takk mu xëy suba sàccee jaar fa sàcc lam takkoon lépp bàyyi ko fa li mu dénkoon Sëñ Tuubaa loo dénk Sëñ Tuubaa mu téye ko loo téye mu bàyyee la ko keroog bi mu yegsee dafa jub sëñ bi rek ak xaw a jooy ak yooyu sëñ bi ne ko matu ko de man lépp am naa fa loolu lépp loo ma dénk danaa ko téye moo tax li si Alaaji Faliilu Mbàkke daan wax naan bu toogee ba yàgg mu ne ñu ngi yeesal sunu jébbal ci Sëriñ Tuubaa te waxtaanu ma sëñ Fall de waaye gis nga sëñ Fallu moom wax loolu dama lay wax rek ngir xamal la ni ki la koy wax du gone gis nga boo jógewoon fii ci Touba TV gii ñu nekk nii yàlla may la nga mën a wër adduna sépp nga wër adduna sépp ñu wan la nit ñëpp la ca tàmbalee ci aadama ba ci ki juddu tey présenté la ñëpp nga del si waat Touba TV billaahi wallaahi tallaahi doo fi gis ku mel ni Alaaji Fallu Mbàkke ci dara
man maa la wax loolu. dëgg la. gis nga bi nga xamee ni Sëriñ Tuubaa wax na sëñ Fall ne yaaraa iman misra cheikh yi mahlan fala sa taraaw kon Sëriñ Tuubaa loo ko dénk mu téye ko dafa wax ni lillahi rabbi abadan kulliyati sama lépp jox naa ko yàlla man Cheikhul Khadim daana darajat yi bi leen taxay tartafiya wallahu lii bi leen taxay yan faaw sama daraja day yëkkati ko te du taxaw xam nga sëñ maamu sëñ am drapeau bu jóg te dootu wàcc góor yàlla gu ne sa daraja ab drapeau la waaye fa ko yàlla yamale foofa la ko yamale sëñ Tuubaa nag sun borom daa bés biton ne ko yow jugal te bul taxawati bii taxaw ak bii di dem bi leen taxay la wax day jóg te du taxaw daan ne sama njariñ it dafay dem ci nit ñi te du taxaw mukk moo tax ku ma sa yor njariñ di dimbulee da nga koy korkoral boo ko tasaaree rek mu jeex sëñ Tuubaa képp moo fi yor lu dul jeex yi joodu lii jawaaduma laa yan fadu wa kullu maxluuqin siwaaya yan fadu wa kullu maxluuqin siwaaya nag kenn génnu ci tàmbalee ci aadama ba ci ki juddu tey siwaaya ñëpp ay mbindeef lañ ku dul sëñ Tuubaa ne li nga yor day jeex gis nga lii sëñ Maamun wax léegi ne karaamaatu rijaale sa mboobitum nekk loolu sëñ Tuubaa da ko wax dafa wax ni faaxat la dallaahi lati qad qudimat axmaala man jaahadu wa kullu man abada nee na mboolem man sama mbind man sëñ Tuubaa fa yàlla moo gën a kawe jëfi mboolem ñi doon jihaad ak ku mas a jaamu yàlla ci kaw suuf loolu mooy tolloog genn jëfi sëriñ Tuubaa nga jëlaat mbindam mun la moo jëfi moo yonent yëpp moo ci jël wajal kitaabati ka kulli mursali yonent bu nekk yàlla dalaa fay genn fay nga moom muy sax fayuk Isa fayuk Muusa fayuk Lóot fayuk Daawud ba yonent yëpp jeex bi yàlla fay sëñ Tuubaa daa dajale seen fay yooyu fay ko sëñ Tuubaa genn fay mu ne yaa mën a xëttali ujóora rusuli mas ngaa dégg ñun la maa xam nga ne jaamu yàlla la tàmbalee ci aadama ba ci juddu tey seen jaamu yàlla yëpp boo ko boolee moom ci weeru sëñ Tuubaa jaamu yàlla ay tolloo wali jaxalta bi ka kulla sahri fawqa ibadatin wara fi dëhri sëñ Tuubaa daa génnut yàlla fenn xam nga bi mu ne cëpp ñu ne ko noo tudd néewut Ahmadu Abdullahi la njëkk a wax foo jógee sëñ Tuubaa mënoon na ni Tamba mbaa Gusaas mbaa Mbar mbaa Itaasuni xam nga lu mu wax minallaahi déggal yooyu réponse foo jëm ah waaye Ahmadu jóge ci yàlla ni mu soree nga ni fa yàlla nga jóge yow mi noo ma ne loolu waa kon foo jëm mu ne ilallaahi fa ma jóge woon fa laa jëm génnut yàlla benn yoon fooy jaar mu ne bi waasitati rasuulillaahi loo fi wut mu ne ayna muridullaahi ñi bëgg a dem rek lay jël si ku jóge woon àjjana tawar caa delluwaat sëñ Tuubaa bi muy woote di ku taxaw fii naan diw nangama nga di woote ku bëgg a ñëw di ñëw ku bëggut a ñëw di ñëw déedéet daa dem àjjana jër fa carub garab ku mu fekk ngay nelaw mu teg ko ci sa gémmiñ ku nar a dem àjjana da nga naan bëri topp sëriñ Tuubaa ku ko topp waliyu nga sëñ Musaa Ka nee na ba lambi Bamba sàjjee ku wuy ji waliyu nga man maa wax ni ku wuy jiwut doo waliyu ku wuy jiwut doo waliyu ndax waliyu yëpp topp nañ sëñ Tuubaa ku wuy jiwut doo waliyu foofee la sëriñ Tuubaa ne bërët ñu ne ko foo jógee mu ne minallaahi foo jëm ilallaahi foo jaar bi waasitati rasuulillaahi loo fi wut si ayna muridullaahi taxaw nag présenté boppam déggal présentation bi noo tudd mu ne inni lahu abdun loolay maqaamam Isaa di yonent yàlla Isaa bi mu juddoo man kaana fil mahdi sabiyan ñuy warante kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyan mu ne bërit ne qaala inni abdullahi atani alkitab wa ja'alani nabiyyan wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati wa zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya assalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya dhalika Isa ibn Maryam qawlu haqqi allati fihi yamtarun ma kana lillah ay yattakhidha min waladin subhanahu idha qada amra fa innama yaqulu lahu kun fayakun loolu mooy maqaamam bis bi mu sëñ Tuubaa gën a jamono am moom maqaama daan ne inni lahu abdun kon romb na kookam ma ngay tàq keneen Ibrahima xalilullahi léegi la wuti maqaamam mooy wattaqasallahu Ibrahima xalilan sëñ bi nee na booba garaat sàng nañ ma ko mu ne waxillun bëgg ban garaatab sangam ba rasulullah sallallahu alayhi wasallam sëñ Tuubaa nee na baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu ni waaye nag ni mu la leere ne yonent bi mooy sama sëriñ noonu nga war a xam ne yi nag kiimaanu ko yàlla la baana li kulli man lahu wilaya kaw nii li rabbil alamina aaya fi ne sëñ bi buy wax dof yi dañ ciy génn xam nga da nga yaakaar ne dof yi ngay romb fii ci mbedd mi ñuy yori mor saaki sagar ñoo dof yi ñooñu duñ ay dof
seeni xel fa nekkut dof yi mooy ñi xam sëñ Tuubaa lànk bañ ko wuy ji booy lim dof yi koo ci romb te jàppoo ko bàyyi nga dof kaw nii li rabbil alamin aaya sëriñ Tuubaa xaadim rasul làq darajay xabibullahi waxilul xibbu daan nag waxu walee xellun waxibu rabbu yàlla léeg-léeg nga def ab xarit ku la ko defut waaw léeg-léeg nga bëgg ku la bëggut nit bu fekkee ni boo ko déggee yaa ko woo waaw boo ko gisee yaa ko seeti waaw bu xewlee du la ko yëgal boo ko yëgalee du ñëw boo ko defee boo ne sama xarit la yaa ko def waaye defuloo ko waaw léeg-léeg nga dégg ku naan xaritub yàlla laa waaye yàlla moom nee na man sëñ Tuubaa sama xarit man wa huwa li xillun wahibu rabb yéen a ma bëgg waaye man maa bëgg sëñ Tuubaa man allamani llaahu bi anni ahab allahu min xayri wa ma yuhab sëñ Tuubaa nee na yéen a bëgg yàlla waaye yàlla def na man maa ko gën a bëgg ci nit ñi nee na dem na ba man sëñ Tuubaa la yàlla gën a bëgg sax ci malaaka yi ak yonent yi ak lanbiyaa yi ak wàlli yi mu'miniin yi ak muslimiin ak muslimiin kataballahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haazihil uluf saara ahabbu ilayhi min jamiihil malaa'ikati alayhimu salaam wa min jamiihil awliyaa yi wal mu'miniina wal muslimiina wal muhsiniina nee na sëñ Tuubaa nee na may doxantu ba yàgg moo ni xam nga bi muy soog a jóg lu mu doon ñaan nu may def ba bokk ci sahaaba yi muhammadun nuuru qalbi astaniru bihi wa rufqati ahla badrin muddatal umri waxin wu yërëmtaloo yonent bi mooy sama leeru xol waaye man sama vision mooy bokk ci waa ahlu badrin ba ci yàgg mu dem mu ne léegi man bokk naa ca léegi yusayyiruni kal aali yusayyiruni kal aali wa saabi sarmadan wali qaada sirran qaabahan xayrihi lmuhyi yutaali bi taadimi alayhi bi aalihi wa saabihi baaxin bihi fusutu bi tayyi yusalli ala almuxtaari bil aali kullihim wasaabi muxnin anil kaadi wal xanyey kon mujj na bokk ci sahaaba ya doon xare moo tax man keroog bi ñuy màggal ahlu badrin damaa def photo bu sëñ Tuubaa estati ne ko sama waa ji ni ma la xamee wóor na ma ni xare ba yaa ko gañee jàmbaar gi fit wi jom ji bëgg yonent bi du dëpp ca la bokkoon ni basarani llaahu bi anni waahidu min ahli badrin xaafa minni jaahidu kenn la woon ci waa ahlu badr sëñ Tuubaa nekk ca ba jàng mu ne bokk naa ci ñi ma bëggoon a bokk dem ba yàgg mu ne maay rasulullahi madaxahoo xadimahoo madhan yafuux wa huwa alxalifatu lahu wa rafiq gaa yi li ñuy bari bari door a gis yonent bi ku ko ci gis ne kamal naa kenn xalaatu koo doon sëñ Tuubaa nee na maay moom am naa dikk ci kanamam ne ko da nga wax ni yaa doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma gis weñ di la tong ngay dox di am takk ndeer te rasulullahi daawul am yooyu mu ne ko ñaata yoon la ñëw jamono mu ne ko kenn xamu ko mu ne ko ahmadu mi yàlla xamal lu kenn xamul xam na ko damaa xam ne tur wi képp buñ ko jëloon teg ko ci taabal ji moom mën naa jibi gañe na ba noppi tur wi ahmadu buñ ko jëloon teg ko ci taabal ji bu ko neexee ñibbi moom gañe na làmb ji ahmadu jumlatul baraaya ahmadu ma daxahu bisal qadimi ahmadu inni ala ahmada rabbi ahmadu fadlan wa xayrul qawli inni ahmadu rabbil ilahu wan nabiyyu ahmadu wasilati lahu wa inni ahmadu haasa xaala inni ahmadu li anna xayral qawli inni ahmadu jaa ilayka ahmadun bakiyoy wa zadadukay tur wee dàq lépp mi ngi ci réponse bi ba léegi de mi ngi ci man ahmadu mi yàlla xamal lépp ne ko yonent bi ñëw na ñetti yoon benn bi daa dikk ak ruux nu ko wiñ di gise ba ca takk ba ci taw beneen bi ci la dikk di takk ndeer di takk ndeer ci la ñëw dig leer te ak leer du am takk ndeer bu ñetteel bi mu ñëw di sama jëmm jii di ahmadou bamba xaadimu rasuul sallallahu alayhi wasallam ne ma dax wa qadimahu madan yafuq wa huwa xalifatu lahu wa rafiq loolu la Cheikh Samba Diarra Mbaye tënk ne cay sama woote bi ku xëy mu tabbi am noppam tambuñi tàngamul def boppam ku doy booleem xolam lëkkul ba xam booleem alaaji laa di woo booleem muqaddam laa di woo boole ki seex ko ma ci woo nan ni la béyka mbaa na xam ñu ne ko loo leen doyee mu ne di leen yëgal ki ma fi gis
ki ma fi gis ku ko fi gis te àndul ak moom koo gis gënu fi mbaa safal xorom na ngeen ma laaj ki ma fi gis sang bu doomono laa fi gis dal leen di ànd ki ma gis bu kenn déggu mu turam Seexu Seex Ahmada kii moo fi tegtal Ahmada te fi tagg Muhammada ba mu dugal la biir këram man maa wax ni koo mul rakk ju mel ni borom Daaru Muti borom bay teg maqaam bàyyi mur aw balla ak Cheikh aw balla coolee bari waaye suñu tuwaay premier Ceernoy deuxième troisième comme neex nga def ko sab sëriñ sëñ Mor Mbay Cissé ko wax koo mul rakk ju mel ni Ceerno amoo doom ju mel ni Alaaji Mouhamadou Fadal Mbàkke alhaaji mi xutbu samaan la maan la xawsu la suufi la doomi daam la sëñ Mor Mbay Cissé na garaat yëpp ci doomi daam la yam alaaji mi koo tuul mu gaañ la moytul meram dogitu baar ak weñ la pëliyaani yow ma mujj baaba mujj wala bil ngal mi data doo sàcc falil faadili faddan falaa yubaaha laqad hajja wa rabba wa saarataha fa xaal afaadi la ñëpp alaaji Fallu Mbàkke moo nekk ca kaw sëñ Musaa Ka ne xalifa day aw ca siraatal mustaqim bàyyi aram bàyyi ci bel jàpp ni xiim xalifa nday ja day woo mbusoobe te ay sërif lañ fooxa nañ daroobe xalifa day dem ba siyaara Makka siyaara Taybata te sant Mbàkke xalifa day am mboot inni jaayilu dem ba sabaak marota tudd Fadilu wàllu ndayam wooy yàllu wàllu ñaari maamam ndayam di baayam baayamay nijaayam ko amul doon ju mel ni kii ma wax amoo taal bi mel ni Cheikh Ibra Fall lamp babil muridina may sa bigge ko ma Fall Amadou Fall Seer Njaay bërëm ñëpp ma ca gaay góor jëpp bàyyi la Fall maami Cheikh Modou Fall Fall tox rek mbamban gi wékku wóolu gi daj dëpp gi maami góor ñi jigéen ñi gëri góor ñi sëriñ sëriñ si taalib ko yàlla bin taalib ko yàlla bin tam nar a taxee ko amul taalibe bu mel nii tabaxoo jumaa ju mel ni jumaay Tuubaa mu war a nekk digg àjjana nga xam ne nii ñu ko sampi fii lañ koy yëkkatee ba àjjana ñu teg ko fa banaa liyel baaxi binaa an baaxiya bi xëy di xët ni li jinaani raaxiya bindoolu mel ni xasida yi nga xam ne ku ci mokkal wenn bayit dooleem sawara mbaa ñu mas koo jàng sa xol sedd ca yii ma la wax ku ko mënta dajale jébbulul doo sëñ Tuubaa wéyal dem mënu gu maa wéy ndax yow fu ne nii baa xam nga ne moom murid yëpp jekkali nga leen xam nga àddina lim xam nga dama ko posé question boo xam ne sëñ Basiru macha allah sëñ Mamoun xam na la daf koo répondre ba wis ci ndox mooy sëñ bee neex ndax daa am yu neex yoo xam boo ko defee ci bët toxoñu mbaa nga dem hôpital boo ko defee ci nopp noonu waaye li neex mooy magum jëmm sañse toog di dosé di xaar tuwaaletam nga ne sëñ Tuubaa mu ne xuyi miir bi toog jël mbasin ya xotti mbaa mu jooy ak ñi mu ñaawee wallaahi ak ni mu mënee wàcce nit nga def ko toog di ko dund war ngaa xam ne loolu lu dul sëñ Tuubaa mënu ko ci nit wallaahi lu dul sëñ Tuubaa mënu ko def ci nit te damay wax faral di wax ne innamal mu'minuuna alladina ida dukira lahu wajilat qulubuhum loolu yàlla murid yi ñoo cay dox ndax li ñuy nettali ni ñuy bëgg ko daanu xoola am na sëñ ku ñuy wax sëñ Muntaxa Géy ku baax taalib sëñ Muntaxa la di koo xam ne ni ku mën a jëf ci yoon wi la mi ngi may wax léegi na ma may naa sëñ Mamoun Lo 500 mètres carrés Daarul Minan nee na ma may naa ko terrain 500 mètres carrés ci Daarul Minan ne ko jox naa ko addi sëñ Tuubaa taxawaayam rafet lool ñu di ko ci gërëm nag ndax gis nga boo gisee sax am na ñoo xam bu ñuy jëf sax duñ bëgg ko wax li Alaaji Mbàkke yi wax barki dem bi mu ñëwee jëf fi jëf yu rëy ne bu ko kenn wax dafa am lu baax loo xam ne tey nii ngeen toll dafa am ku ma ko envoyé léegi koo xam ma nga ca université Cheikh Anta Diop daf maa wax ne ma ñii toog ñii kenn ku ci am ñeent fukki at mbaa juróom amul mbaa juróom fukki at munuma fii la sëñ Tuubaa réussir ñii seen yitte tey jii warutoon a nekk toog fii di waxtaane mbaaxuk sëriñ bi ak seen yiw gi ak liy génn ci ñoom moo leen mag loolu jàngat la boo xam ne ni ab professeur moo ko def léegi yónnee ma ko muy loo xam du am solo la sëñ Sini Diop daanu na nee na ma ñii foo leen jële man mii la koy wax sax moo njëkk a jaaxal maa fu ma leen jële ci ba foofu moo jaaxal sëñ Moustapha xam sa diine mi ngi lay ziare sama xarit nee na bég na lool ak sëñ Galas Ndiaye di safaru sëñ Mamor moom sëriñ Abibou nee na bég na mi ngi lay ziare sëriñ Ousseynou Mbacke moom sëriñ Atiyax moom Cheikh Mamadou Fadal sëriñ Mamoun nee na mi ngi lay ziare ak sëñ Saliou Seck alxuraan ak Serigne Mbacke Jamil nee na mi ngi leen di ziare bu baax a baax a baax waa Amérique États-Unis xam nga ne heure bii may wax yow kenn toogul ñëpp a ngi jàkkaarloog Touba TV di bég ku ci mel ni Serigne Massila Mboup xarit suñ Moustapha la lool tubaarkàlla ak soxna Kumba Taal soxnaam la ñi ngi leen di ziare bu baax a baax ñoom muy ay murit saadex yu baax nekk foofee ci États-Unis ñi ngi leen di ñaanal ak ñoom sëñ Ablaye Samb di ziare bu baax a baax ñoom soxna tubaarkàlla soxna Fama Diop fële ca Florida di ko ziare mook soxna Aji Diop doomam ak mboolem njaboot ga Alaaji Ngumbu Gay ma nga ca Bronx ñu ngi koy ziare bu baax a baax ak sëñ Daam Samb ma nga ca ralli tubaarkàlla nee na mi ngi leen di bége nee na ma sëñ bi daal mooy sëñ bi waaye sëñ Basiru dafa am lu ma déggoon nga wax ko bala maa ñëw ak sëñ Saliou Seck
ndax foofu laa jëm si nañ ma xaar dinaa ubbi ligne bi sëñ Mbacke Touré xasaay nee na mi ngi lay ziare bu baax a baax nee na mi ngi lay ñaanal sëñ Moustapha ak sëñ Moustapha ñing xasida sëñ Moustapha ñing nee na mi ngi leen di ziare bu baax a baax ak sëñ soxna Awa Diouf nee na yaa ko jàngal alxuraan sëñ Moustapha Diop nee na mi ngi lay ziare bu baax a baax di la ndokkeel soxna Rama Toulaay moom Serigne Saliou ñi ngi koy ziare ma nga fa fecce Medina di ziare bu baax a baax soxna Sophia Lo moom Serigne Saliou moom it nee na daanu na mi ngi ziare baax bàyyi jiili Mbàkke borom léegi nee na bég na lool ci jotaay bi nee na jotaay bi daa murite lool te war naa dem ba fajar